si. xool ma la ci lenn bëri laa la wax. man foo jaar di nga takk suuf si yow foo jaar di nga takk suuf si. da nga koy sotteeku bëri ñëwaat tëddaat. mu lay neex mu lay naqari. fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale. borom soow mi borom soow mi ngay wax. xale am naa doole. ah jeex amoo doole. foo yow looy fooy bañ fi naa la fa jaar la boo Diop 2. sa xale yi am nga doole sa waaw loolu leer. jeex bi ëkk bi la jëlal lépp maay puus maay daan. jeex moo tax ngay daanu maay puus maay daan. yaay puus yaay daan. maay puus maay daan. jeex mu la jàpp si laa fooy bañ ma jaarale fooy bañ fi dinaa la fa jaarale. fooy bañ fi dinaa la fa jaarale. jeex munoo bëre amoo doole. jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man damaa daan. dinaa daan Diop 2. moom mu sànni ci kàddu ci côté préparation bi Modou ñu ngi waaw maa ngi leen di fay di am contentement bu baax a baax xam nga di jégalu ci retard bi parce que ci open presse bi ñu doon ñëw mais tali bi moo xat lool fu ne jaar nañ fa ci koñ yi mais dañ mujjee ñëw fekk muy wax fii mais benn la rek quoi vraiment di kontaan di ñëw teewe ci open presse su Garga comme ni ñu ko daan defee rek muy champion xam nga di nit ku baax woyof yaa dañuy wax yoru jiko mbër quoi ndax xam nga cool bu nekk ci moom ak baax quoi vraiment mais dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam incha allah dimanche moom ñoom Dame Sène ñoom Talfa mbër parcelles yi am combat yëpp yàlla may leen ndam incha allah yeneen ndam bu soobee yàlla. ñu gis ni ci cadre bëre Garga 2 kon li ma ko wax sànq bokk na ci mbër yi dàq bëre fii ci Parcelles ñu gis ne tey nan nga gisee yoonam ndax gis na ñu ngi naan Garga yoon bi dafay yéex adversaire yi muy jël mais loolu nan nga ko gisee en tant que sportif. waaw mais xam nga lamb moom man nga li may wax Sénégal dañu gaaw a fàtte quoi xëy na nag géej a bëre bi tuuti la xam nga combat yu avorté ci diggante ak yooyu noonu loolu moo tax mais Garga champion yu maanaam ñi mu daan ñëpp maanaam ñu tëlal ba muy daan Valdo ba muy daan ay Ndoof ñooñu xalaatul woon boobu ne leen daan mais mën bëre bi ci moom ak jàmbaar gi ci moom moo waral loolu mais nag xam naa comme lu ma ko wax sax lu ñu gëj a bëre moo tax Sénégal dañuy xaw a fàtte tuuti mais daal li mu war a def yëpp mu ngi ci woon parce que combat bi jàpp nañ ko mu yàqu-yàquwaat te boobu léegi mu ngi ci entraînement yi dañ koy ñaar rek incha allah yàlla muy may ndam may ko ndam parce que mu ngi ci bu baax li mu war a def yëpp def na ko affaire lu ci def dañ koy bàyyi ci loxo yàlla muy may ndam may ko ndam rek ak mbër parcelle yëpp incha allah. waaw pourquoi pas ma ni ko jàmbaar production moo xewle ak jàmbaaru wrestling loolu lépp parcelle la kon parcelle moo xewle. lu ne xaj na ci incha allah daal dañuy wax waa Parcelles waa Fadia waa Cambérène yëpp comme ni ñu koy defee ñëw soutenir seen mbër yi ñu dem yàlla may leen ndam incha allah ñëwaat Parcelles neex Fadia neex Cambérène neex fépp neex. mais Modou barki démb ginnaaw ma la nuyu ak Garga 2 barki démb dama laaj Ahmed Dem ma laaj ko nekk diggante ambulance ak ki nga xam ne moom mooy Garga 2 Ahmed Dem ne ma bu dee ci wàllu bëre ne na bu waxee la yàlla rek moom en tant que mbër ak ni mu leen xamee yaa ngi dégg daa jàpp ne Garga 2 moo pule bëre waaye buñ jëmee ci xeex jàpp na ne ambulance mën na avantage wax boobu yow noo ko gisee. non wax dëgg yàlla analyse la def mais amul gëwuma benn sens bu ambulance am ci Garga. que bu dee xeex non sans caaxaan li may wax li ma gis lu ma xam la. bu dee xeex Garga moo ko dàq. bu dee bëre Garga moo ko dàq bëre tamit waaw. ba pare macha allah bu ko doole yàlla daal moo yor ndam. yàlla mi may ndam yàlla na ko yàlla may ndam incha allah may ko mbëru Parcelles yëpp incha allah. mu mel ni mën nañoo jàng ci moom muñkat parce que li tax ma wax ko mooy géej na bëri defe naa ca Valdo la mujj a bëri combat bu mu am ba jubat ko yàlla indi ndox mu yàqu mais muy gérer nga ànd ak moom di ko pousse ba tey jour si moyen 3 la ñu mën a wax yaa ngi dégg ay quelques jours dox diggante ak combat am tey ku mel ni Garga 2 boo ñu doon wax qualité bi mu am mentalement est-ce que nekk na maanaam mental bu baax la wala. waaw li may wax rek. Sénégal bi ñu nekk gerte caaf sax boo koy jaay faaw nga am mental bu dëgër parce que xam nga nit ñi ñu ci ëpp mën nañ découragé loo nit xam nga wax yu seweeg yooyu te yàlla def na ni moom am na opportunité tukki tey bu doon keneen la amaana dem na toog bu yàgg mais bëgg-bëgg moo ñu sonal ci lépp muy lamb yàlla dafa ñu ko nattoo ñu bëgg ko ba tax na lu ci mën a daj coono bi yow doo ko yëg ndax amour bi quoi ba tax na xam nga loolu jàmbaar rek moo ko mën daal ma jàmbaar la moo tax mu tenir ba fii nii dañuy wax jàmbaar jooju incha allah yàlla na ko ci yàlla walloo daal ci combat bi incha allah yàlla may ko ci ndam bu sedd guy. mais Parcelles tamit dinaa ko seetlu kaar laay wax sax balaa ma jamaykee di dégg Parcelles ci côté promoteur actuellement macha allah gis nañ ni ñun dikkee gis nañ jamaykee moo jiitu ñoom Ibulaay jàmbaar ñëw xam nga muy lu bees Mor lépp di Parcelles Pape Abdou Fall sax Parcelles la dëkk roi bi nekk Parcelles comme ni ma koy waxee lan mooy secret Parcelles actuellement. waaw mais sant yàlla d'abord rek xam nga Parcelles moom
ma ne dëkku mbër la ñoo ngi wax yeneen banlieue Pikine Gueye yëpp mais Parcelles dëkku mbër la ay champion yu bari dañ fi nekkoon comme ku ñu daanal lii rek yaaram ay ñoom Baboy Parcelles dëkkoon ci mel na ay Mathieu Perala na ko yàlla yërëm bari na ñun dañu soqee ko si keppaaru ñoom ay Zos xam nga ñoom Papa ñoom ñëpp ay ñoom Moussa Dioum xam nga yàlla na ko yàlla yërëm xarit ko àjjana ñoom Khadim Gueye maîtrage ñoom keppaaru mbër la mbër dafa yàgg Parcelles xam nga ba tax na tamit yàlla boole ñu Garga dara ñëw rek énergie ñun ñëpp ñoo bokkoon écrit benn la mos a doon man jàmbaar rock énergie dóor-dóoraat rock énergie la ca rock énergie la juddoo quoi xam nga ba tax na yëpp benn la dañuy jàppalante nu mën a doon xam nga te lépp maanaam bëggante jàppante te yàlla tax da cee am solo te wax dëgg yàlla ku ci am combat ku ne rek da nga yëg loolu maanaam day mel ne ñoom seen combat la nuñ ciy sonn foo nekk ñu fekk la fa di la soññ si entraînement yi te yàlla dafay fay yéene daal xam nga maanaam yéene boobu rek bu ko yàlla fay rek ma ni Parcelles wayam dootul fay ci làmb incha allah. wayam dootul fay waaw te loolu la ñuy ñaan. fas yéene ñëwee ak Mansour Ba jàmbaar production moom tamit ñu liggéey lu am solo dimanche waa Parcelles mobilisation bi looy wax supporteru Parcelles yi. waaw di leen wax comme d'habitude rek xam nga ñu jàppale seen promoteur jàppale seen i mbër xam nga Parcelles mi moo xewle 100% jour boobu noonu Parcelles la tëgg Parcelles lay bëree. kuy daal. non incha allah ndam yëpp fii lay ñëw si gëm naa loolu. wallaahi gëm naa loolu baax a baax. léegi Mansour tamit di ko encouragé xam nga. dégg nañ xew yeeg ñoom seen. mais affaire yi moom sometimes du ñàkk faqatal mais comme ni mu ko waxee rek CNG nañu tëddee xam nga nañ nekk ndey di seex tëddee njaaxanaay yemal yëpp parce que ndaw mu ñëw mën a investir ci leneen yàlla jox ko wërsëg mu ko investir ci lamb ko dañ ko war a encouragé ba bu am dara lu koy découragé loo ba muy jëlee ci lamb parce que seen entrée ci lamb yokkute la ci lamb te gis na yàggu fi macha allah jéego yu muy def ci lamb dañuy ñaan yàlla gën koo dëgëral exemple ba lu mu ci séntu yàlla dimbali ko mu am ci sax lu kawe njortam di wax ay sponsor yeeg yëpp nañ ñëw jàppale parce que jeune bu ambitieux la di liggéey pour Sénégal di liggéey pour Parcelles rawatina gox bi ñu dëkk di ñaan encore daal ndam yàlla may ñu ko. mu daa mel ni pare na pour le 12 pour mois de novembre de. waaw pare na yàgg na ay ji di ba tas chaque jour am. pare na yàgg na. wallaay pare nga de pour novembre yàgg na. nan ngay dund ndax dañ ne Modou dafa nekk noo xamante ni macha allah nitu bruit la macha allah heure boo amee combat rek da ngay ruube gars yi ruube bi mooy gis nañ sa combat instant bi am na ñaari coopération bi ñuy wax que ni dafa lim Nicolas dafa coopéré ak Alburax ñii ne léegi amaat beneen combat boo xamante ne daa duggaat sa biir combat muy combat comme bi Gris Bordeaux ak Ama loolu yëpp ruube boobu ñaan Modou Lo daf il est très tactique loolu noonu nan nga koy yooyu. da sama coobare xanaa sa gis-gis la rek man su ma sañoon bëri naa bu yàgg ba nekk ci leneen quoi vraiment mais luñ comme ni ñu koy waxee chaque fois rek lamb moo baaxoo ak coow ba tax na da ngay génn ci lii mais nag man moom wax dëgg yàlla maar naa ci coow yooyu vraiment maar nga ci. nañu jàpp combat bi parce que yàgg na ba ma bëri Eumeu Sène ba pare tak ci laa jëloon avance Ama Baldé man na 4 ans xam nga mais nit ñi nag ñoom ñooy wax sometime nu ñuy gisee wala nu leen neexee rek mais man bëree ba débarrassé wu ci yooyu ne ci leneen parce que comme ni ma koy waxee rek ñee seen wax yi vraiment doyal naa ñu sëkk non sëkk barke bëgg naa tàggale ko ak ñoom ñu ne ci leneen man ne ci leneen waaw la 5 yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam incha allah may ñu ndam bu soobee yàlla. Garga fi may tëjee ak fan yi dañoo gis sa mbokku mbëri booy yi ndaw yi dañuy dugg ci gaal gi ñu gis ne am na ñoo xamante ni dañ cee xaw a am ay blessure ku ci mel ni Ronaldinho am na yeneen mbër yoo xamante ni ñu ngi ci làmb loolu boo ko gisee en tant que frère lan ban message nga leen di jox. waaw di wax rek xam nga d'abord dëkk bi métti na di ko wax politiciens yi ñoom laay lancé parce que tey ñu ëpp ci jeunes yi ñoo leen fal bu yàlla doole ñu falu nag bu ñu fàtte jeunesse bi parce que ñu ci bari perte espoir rek moo tax ñuy def loolu ñoom tamit di leen wax ñu bàyyi seen xel parce que am na li nga xam ne c'est un peu risqué xam nga ñoom ñëpp ku ci nekk teral sa waajur moo la tax a jóg ñu wax ñu ci génn àdduna d'abord yàlla yërëm leen xare leen àjjana ñu ci am ay gaañu yàlla nañu feex jàmm mais suñu nguur yi ku fi nekk kii ñëwaat ku mën a doon na bàyyi xel ci jeunesse bu baax a baax a baax que jeunesse mooy yaakaaru réew ñoom la ñu yaakaar suba tey war nañ leen taxawu xam nga ba du ñu am lu leen découragé seen réew ñoom ñëpp ñu bëgg a daw pour lu ñu am xam nga nañu góorgóorlu jàppale jeunesse bi ñu am ci ay liggéey jeunesse bi tamit xam nga ñu jéem a jàng wala ñu def ay formation xam nga parce que tamit boo amul formation wala jàngoo boo demee bitim réew tamit xam nga lu yàlla xam doon ay commerce ak wala yenn yi rek ngay mën def nañu góorgóorlu xam nga yàlla moom waxul kenn dara yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal li gën ci Sénégal rek yàlla def ko daal incha allah.
di nuyu waa Kajoor. may ma lumière waay may ma lumière franc yi may ma lumière bas mais ñu Garga teg mais ñu sant gars yi ñu koy jàppale. waaw di sant yàlla waaw bëgg suuf si. xool ma la ci lenn bëri laa la wax. man foo jaar nga tax suuf si yow foo jaar nga tax suuf si. da nga koy sotteeku bëri ñëwaat tëddaat. mu lay neex mu lay naqari. fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale. borom soow mi borom soow mi ngay wax. xale am naa doole. ah jeex amoo doole. foo yow looy fooy bañ fi naa la fa jaar la boo Diop 2. sa xale yi am nga doole sa waaw loolu leer. jeex bi ëkk bi la jëlal lépp maay puus maay daan. jeex moo tax ngay daanu. maay puus maay daan. yaay puus yaay daan. maay puus maay daan. jeex mu la jàpp si laa fooy bañ ma jaarale fooy bañ fi dinaa la fa jaarale. fooy bañ fi dinaa la fa jaarale. jeex say morom munoo bëre amoo doole. jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man damaa daan. dinaa daan Diop 2.